ngi noonu di doon si digg géew bi laay la arène baa ngi wàcc Demba ak Pathé ndeysaan ñu ngi jëm ca préparation ba ndeysaan présentation ñaari mbëri Demba Baldé war a jàkkaarloo ak Pathé ndeysaan Pathé daa daan doomu ndeyam Zigiri Demba ne da koy jël revanche. moom moo ma jaaxal revanche lay jël si. Demba revanche lay jël si. mais revanche bi yëpp ci dem. waaye lu ma si jaaxal maa jëli Pathé mu ne ma entraîneur am sax amul ci moom confiance. mais Pathé moom nee na may ma 2 minutes ma réglé waa ji Pathé nee may ma 2 minutes ma réglé waa ji. looloo may rey Pathé nangu taw ak kenn Demba soo dee ko ne soo may ma 2 minutes ma réglé waa ji moom Pathé. Pathé maa ko jëli sànq mu ne ma sama coach sax wóoluwuma man Pathé looloo may rey waaye Demba nangu taw ak kenn waaye li ci kanam tuuti raw li bët Pathé daa daan doomu ndeyam Zigiri Demba ne day jël revanche bi sama honneur bi biir Pikine Demba ngi ànd ak ñoom fils de Mbaye Gueye ñoo ko indi ak Abdou Diouf Pikine ñëpp a sot tey. Jine bu Ama Pikine Dakar. ak Jine bu Ama Pikine Dakar ñëpp a ñëw. ak Zil Balde. ndeysaan Zil Balde toog sees kenn desul ndeysaan waa Pikine dañoo xaatu day def maas ñëw jël ci revanche ndeysaan waa Pikine dañoo xaaju tey ndeysaan fan sa Demba yi jóg nan tey waa Pikine dañoo def nga ilaaha illallaah Demba ngi noonu wil Demba nee na jeex na ndeysaan nijaayam baayam Zil Balde moo toog ci siège bi kon waa Pikine dañoo fonk combat bi ndax combat revanche la Pathé daan doomu ndeyam Zigiri Demba ñëw di jël si revanche ndeysaan waay wil Pathé rëpp na léegi am na lu muy def Pathé tojtal lay def loolu tojtal la Pathé day tojtal boppam. man nga police bi sax mi ngi woon daan Pathé sàng police bi sax mi ngi jël Pathé. la ilaha illallah lamb ji combat spécial bi la ñi ànd ak Demba tooguñu taxawuñu ndax lii combat revanche la Demba daa duggoon Pikine am fa ndam daan fay Zigiri ndeysaan tey Pathé ñëw ne maa jël revanche bi ndeysaan mbokk yi combat spécial bi ñu ngi ci digg géew bi diggante Pathé la ak Demba arbitre baa ngi leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ ndeysaan nee na leen kaw rappi jël la ndeysaan mbokk yi wure ma dem da këng waxi mag dem da dañ caali bàgg war mbaam combat spécial bi arbitre bi sifflé na diggante Pathé Baldé Pathé ak Demba Pathé même na waaye Pathé waay laay la laaj Demba ngi dox si kawam Pathé lii stratégie la mbete Tafa Gueye numéro 2 waaw Pathé waay Demba ngi direegu poids lourd la Demba amul dóor lii bëre simple la Pathé daa mel ni ci tànkee la jëm mu ngi may jox Baboy Bombardier ndeysaan lii Baboy Bombardier la may jox Demba ngi direeku rek di dox ci kawam Pathé di ko wër-wërloo stratégie la Pathé bul taxaw ndeysaan mbokk yi di leen fàtte ne Pathé moo fi daanoon Zigiri Demba ñëw di jël ci revanche bi Demba Baldé ak Pathé ndeysaan waa Pikine kenn toogatul ndax lii combat revanche la arbitre bi nee na leen kaa leen ci digg géew bi arbitre lii stratégie la bàyyi Demba mu def ay ndeysaan Pathé ndeysaan gisuma Ama Baldé waaye toogul taxawatul ndax combat revanche bi ndeysaan mbokk yi Jacob daa mel ni moo doon may Pathé Demba Pathé mi ñeme na Demba Pathé ragalul waay Pathé waay déedéet bëre simple la amul xeex jàppante nañ gars yi li ngeen foogoon amul Pathé mi jàppante nañ oh waay lamb ja dana jeex waay waay lamb ja dana jeex waay bëgguma woon mu gaaw a jeex laay waay Pathé waay Pathé waay laay laa xëy la laa Demba jàpp na Pathé jàpp Demba xanaa Jacob joxu la ci kele yi ndeysaan waaw waa Pikine yaa ngi naan Demba waaye loolu jeexalu ko Pathé da ko ndengeñ Demba nga koy añ Pathé bañ na
Pathé bañ na Demba nga koy jéem a songale Pathé bañ. laa ilaaha illallaah waay Pathé waay. waay Pathé waay. lii dafa neex. warul jeex. Demba am na lu muy signalé arbitre bi Demba bëreel. ndeysaan mbokk yi Demba jàpp na ñaari loxom si ngemb di ko ëñ Pathé da ko ndengeñ ba dafa sax Pathé mi du mbër mu ndaw ndax ndengeñ bi dafa sax depuis boobu ba tey. Demba am na lu muy wax arbitre bi moom lay kaas nii. Demba am na lu muy signalé arbitre bi Demba bëreel dafa mel ni ndengeñ bi lay signalé. waaw waaw oh waay Pathé waay. waay Pathé waay. matt Pathé da koy yëgee Pathé. Demba nee na Pathé da koo matt. Pathé baal matt yi. ndeysaan mbokk yi. avertissement pour Pathé. Demba daa mel ni daa sonn. Demba ngi laaj ndox. Demba ngi laaj ndox arbitre bi lu mu wax. laay la waay Pathé xool leen Demba njàpp Demba daa mel ni Pathé daa dem ardo wala. Pathé daa dem ardo wala. Pathé dem na ardo wala ndox lay laaj. li ci kanam raw li bët. Pathé lan lay réclamé fële ca ardo. Demba lan la Demba nee na ko ñëwal wala. Pathé nee na xol bee metti wala. Pathé lu lay metti. Pathé nee na xol bee metti arbitre baa ngi koy forotel xol bi. ndengeñ bee yàgg léegi bu ndengeñ bi yàggee nag xol bi day tàng. ndeysaan dégg ngeen loo man de maa ngi doogay gis mbër mu ne sama xolay metti. bëri am na. naan sëñ Modou ñaa dem naa fa mbër mi ardo war koo wax ñu arbitre bi war koo wax demal ardo moom moo yóbbu boppam ardo. la rek la am loolu la Pathé def ndeysaan Pathé jóge na ca ardo Pathé ngi ñëwaat ci digg géew bi daa bëri jom. ndeysaan Pathé ak may saf sunguli nguujaan arbitre sañul loolu waay déedéet waay arbitre bu ñu yàq làmb ji nee nañ jox nañ Demba ndam. Demba ngi daw Demba fu mu jëm. waaw waay Demba waay jëlal Demba yow waay Demba waay. oh fair play dafa mel ni ci doomu ndeyam Pathé la jëm. kan la koy jox demal wuy ji Pathé oh Pathé mer na. Pathé d'accordul de. Pathé d'accordul. oh Pathé d'accordul. ndeysaan Demba am na ndam ci kaw Pathé. non Pathé am na lu ko naqari. Père Thiouna ngay wax ak moom Pathé daa bañ na du génn géew bi. Pathé daa bañ waaye war nañoo xam lan moo waral. mais dañoo war a